Chers frères et sœurs en islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler aujourd'hui des agressions sexuelles dont sont victimes nos femmes et nos filles à l'image du viol, de la pédophilie, de l'inceste entre autres. Des pratiques devenues fréquentes aujourd'hui dans notre société. Des pratiques, je dirais, atroces, ignobles, barbares, malsaines, que l'islam qualifie de crimes odieux contre la société. Les agressions sexuelles, chers frères et sœurs en islam, dont sont victimes nos femmes et nos filles, perturbent aujourd'hui le sommeil de tout père et mère de famille. Aujourd'hui, tous les parents sont inquiets et sont dans le désarroi total face à ces actes barbares d'une extrême atrocité. On ne reste plus une ou deux semaines sans entendre à travers la presse qu'une femme ou qu'une fille a été sauvagement violée, tuée ou agressée. Des pratiques qui ont fini d'installer la peur, la psychose, l'angoisse et le stress dans notre société. Les victimes de ces actes sont traumatisées à jamais. Elles sont victimes d'une grossesse. Elles sont souvent victimes d'une grossesse à la suite de ces agressions sexuelles. Chers frères en islam, il est temps qu'aujourd'hui que tout le monde se mobilise. Surtout les porteurs de voix, religieux, politiques, société civile, chefs coutumiers, pour que ces agressions cessent. Le viol, chers frères et sœurs en islam, est un acte barbare, pire que la fornication, une atteinte à un fondement essentiel qu'est l'honneur de la personne, qui est un élément, il faut le dire, sacré. Ce qui fait que si une fille ou une femme est victime de viol, on porte atteinte dès lors à son honneur et à sa dignité et à celle de toute sa famille. Le viol est synonyme de crime en islam. La législation islamique n'a pas tardé à considérer le violeur comme un criminel pervers. Il doit être puni très sévèrement par le juge ou par l'imam. Parce qu'il a commis un triple péché. Il a agressé la personne, il a forniqué avec elle et il a terni son honneur et celui de toute sa famille. C'est pourquoi les savants de la législation islamique vont au-delà même, ou certains savants de la législation islamique vont au-delà même de la punition pour le violeur. Pour eux, le violeur est considéré comme un hiraba, c'est-à-dire un brigand. Un bandit, si vous voulez. Et le châtiment réservé à ce dernier, c'est soit la peine de mort, soit la crucifixion, ou soit l'amputation. Allah nous le dit, subhanahu wa ta'ala. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفون من الأرض. Voici ce que devra être le châtiment de ceux qui entrent en lutte ouverte contre Allah subhanahu wa ta'ala et son prophète et sèment le désordre, la terreur et la désolation sur terre. Bref, qui mènent des actes d'une atrocité extrême. Ils pourront être tués ou crucifiés ou avoir une main et un pied coupés par côté opposé ou qu'ils soient tout simplement expulsés du pays. Ce sera pour un ignominie en ce bas monde et dans l'au-delà. Et il y aura pour eux un énorme châtiment. Donc, toutes les personnes
qui passent leur temps à commettre des agressions sexuelles à l'endroit des femmes et des filles méritent de pareils châtiments. Vu la gravité et l'atrocité de leurs actes, bien entendu. Chers frères et sœurs en islam, toute personne qui commet une agression sexuelle, elle doit être dénoncée publiquement, quel qu'en soit son rang et son statut social. Elle ne doit en aucun cas être protégée, couverte. Parce que tout simplement, c'est un élément dangereux et nuisible pour la société. Elle doit être dénoncée, arrêtée et sanctionnée très sévèrement pour que de pareilles pratiques ne se répètent plus dans la société. Le viol présente des conséquences néfastes et désastreuses chez une personne. Il peut même causer chez la victime des troubles psychologiques et des problèmes de santé physique qui vont l'affecter durant toute sa vie. Donc, violer une fille ou une femme, c'est gâcher toute sa vie et surtout encore si elle en sort avec une grossesse. Chers frères en islam, il n'y a pas un acte plus abominable, plus atroce que d'agresser sexuellement une fille ou une femme jusqu'à ce qu'elle perde sa virginité, qui, je rappelle, est un élément socio-culturel d'une importance capitale dans nos sociétés. Nous devons avoir un respect et une considération chez la femme, vu ce qu'elle représente dans la société. Les femmes sont nos mamans, nos sœurs, nos tantes. Par conséquent, nous leur devons respect, soutien, protection et surtout encore assistance. Toute personne qui s'apprête à agresser sexuellement une fille doit réfléchir, interroger sa conscience. Que si c'était sa propre sœur, sa propre maman, est-ce qu'elle allait le faire? Donc nous devons tous nous mobiliser pour dénoncer et combattre ces agressions sexuelles qui sont faites à nos filles et à nos femmes. Chers frères en islam, il y a également le phénomène de la pédophilie, qui est, si vous voulez, une paraphilie caractérisée par l'attirance sexuelle persistante d'un adulte ou d'un adolescent envers les mineurs ou les enfants. Une pratique plus connue chez les hommes que chez les femmes et que l'on trouve dans toute société. Parfois, nous entendons des faits insolites qui se passent ou qui se font dans notre société. Un adulte a abusé d'une fillette. Un papa a violé sa propre fille. Des faits honteux, inhumains, comparables à ceux des animaux. Des faits qui dépassent notre entendement. Des agressions qui sont faites sur des mineurs qui ne sont pas encore pubères. Leurs organes génitaux ne sont pas mûrs, ni prêts à subir ou à s'adapter aux effets des relations sexuelles. Pire encore, des agressions sexuelles qui se font avec un mahram, c'est-à-dire une personne qui vous est interdite en mariage pour de bon. Pour dire que la pédophilie est un acte barbare, d'une abomination sans pareille. Chers frères en islam, tout est question d'éducation religieuse de base. Si la personne reçoit une éducation religieuse de base, digne de ce nom, il va avoir une éducation sexuelle saine et contrôlée, une éducation sexuelle qui va l'orienter, si vous voulez, dans le bon sens, qui va lui permettre de faire la distinction entre le bien et le mal, entre le permis et l'interdit. Mais si toutefois elle rate cette éducation de base, il aura une sexualité animale qui va l'orienter dans le mauvais sens. Et là, ses actes seront comparables à ceux des animaux, car elle ne pourra plus faire la distinction entre le bien et le mal, entre le permis et l'interdit. Bref,
toutes ces réactions seront des réactions purement animales. C'est ce que nous dit Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَقَدْ ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Allah nous dit, nous avons destiné beaucoup de djinns et d'hommes pour l'enfer. Ils ont des cœurs mais ils ne comprennent pas. Ils ont des yeux mais ils ne voient pas. Ils ont des oreilles mais n'entendent pas. Autrement dit, tous leurs organes de sens qu'ils pouvaient s'en servir pour être guidés et orientés dans le bon sens sont tous en panne. Allah nous dit, ceux-là sont comparables à des bestiaux, même plus égarés même. Tels sont les insouciants. Donc, c'est ce qui s'adonne à la pédophilie et au viol, peuvent être comparés ou assimilés à ces gens dont nous parle Allah subhanahu wa ta'ala dans ce verset. C'est des gens vicieux qui réagissent comme des animaux parce que tout simplement leurs organes de sens qui devraient leur permettre de dissocier le bien du mal, le permis de l'interdit, sont malheureusement en panne. Ces gens-là sont des prédateurs sexuels, des gens qui sont en mesure de commettre n'importe quelle turpitude dans la société, à l'image de l'inceste. Ils sont capables de violer leurs propres filles et d'entretenir des relations sexuelles avec elles sans gêne, parce qu'ils sont plus raisonnables. L'inceste également est une pratique que l'islam qualifie d'abomination. D'abomination sans pareil, un péché grave, un crime odieux d'une extrême gravité. Vous savez, l'inceste, il est encore plus grave, plus ignoble même que la fornication. L'islam qualifie la personne qui commet l'inceste d'un être anormal et vicieux. C'est pourquoi la charia et la législation islamique recommandent tout simplement son exécution. Que toute personne qui commet la fornication avec une mahram, c'est-à-dire un parent qui t'est interdit, n'est-ce pas, pour de bon en mariage, cette personne-là doit être exécutée. Le prophète nous le confirme, sallallahu alayhi wa sallam, Man waqa ala dhati mahramin faqtuluh. Celui qui entretient des relations sexuelles avec une fille ou une femme qui lui est interdite d'épouser doit être exécuté. Lorsqu'on présenta Al-Hajjaj qui était un grand savant, lorsqu'on lui a présenté un homme qui avait violé sa propre sœur, il dit, enfermez-le et interrogez le compagnon du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qui se trouve ici sur le sort, n'est-ce pas, de cet homme. Sur le sort réservé à cet homme, si vous voulez. On interrogea alors Abdullah ibn Mutarrif qui répondit, سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول من تخطى الحرمين فخط وسطه بالسيف. J'ai entendu le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dire, quiconque épouse ou fornique avec une femme qui est son mahram, c'est-à-dire qui lui est interdite, n'est-ce pas, pour de bon en mariage, doit être tué. L'islam condamne donc à mort tout homme dont la nature innée a été altérée au point de violer ses mahrams. Au jour dernier, Allah subhanahu wa ta'ala va déshonorer toute personne qui commet l'inceste, comme il a déshonoré ses filles et ses proches. Ibn Hajar al-Haytami nous dit wa'zamu zina bil itlaq azina al-maharim. Il nous dit que la pire des fornications est celle faite avec une fille ou un proche, n'est-ce pas, qui t'est interdit en mariage. Chers frères et sœurs en islam, nous lançons un appel, n'est-ce pas, aux parents, surtout,
Aujourd'hui, c'est vrai, nous sommes tous inquiets en tant que parents face à la recrudescence des agressions sexuelles, dont sont victimes nos filles et nos femmes. Mais nous avons espoir et confiance que cette nouvelle loi, c'est-à-dire la criminalisation du viol et de la pédophilie, va sans doute sonner la fin de la récréation à ces agresseurs sexuels. Mais nous aussi, en tant que parents, il ne faut pas que nous dormions sur nos lauriers. Soyons vigilants sur nos enfants. Faisons nos devoirs envers eux. Ne fuyons pas nos responsabilités quant à leur éducation et leur prise en charge surtout. Éduquons-les en leur inculquant des valeurs et des vertus qui feront d'eux des personnes modèles, exemplaires, qui vont préserver leur dignité et leur honneur à tout prix et en toutes circonstances. Discutons fréquemment avec eux, surtout sur certaines questions ayant trait à l'éducation sexuelle. La sexualité ne doit plus être un sujet tabou dans notre société. Je le dis à chaque fois. Tant qu'elle sera considérée comme un sujet tabou, il sera difficile de freiner ou d'éradiquer les agressions sexuelles. Aujourd'hui, il faut le dire, tout ce que nos enfants sachent sur les questions de la sexualité, ils l'ont su par le biais de l'Internet et des réseaux sociaux. Malheureusement, dans ces outils, on ne leur montre ou apprend que les facettes négatives de la sexualité. Ce qui va sans doute impacter, n'est-ce pas, sur leur comportement. Il faut également leur inculquer la culture de la dénonciation face à ces pratiques sexuelles et de mettre en brèche ces phénomènes de kersade et de sutura quand ces agressions sexuelles se produisent surtout au sein de la famille. Un papa qui s'adonne à des abus sexuels à sa propre fille, sur sa propre fille, il doit être dénoncé publiquement. Les mamans doivent arrêter de camoufler ou de couvrir ces prédateurs sexuels. Oui, c'est le père de mes enfants, je ne dois pas le dénoncer, etc. Nen ko sutural, kersa dafa baax, sa baay la, etc. Or, pendant tout ce temps, la fille est traumatisée psychologiquement. Il n'y a pas une pratique plus abominable, plus atroce qu'un papa qui viole sa propre fille jusqu'à l'engrosser. C'est une pratique indécente, barbare, malsaine, un crime odieux et impardonnable. Ce papa doit être exécuté parce qu'il pourrit la société. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous dit: Man waqa ala dhati mahramin faqtuluh. Celui qui entretient des relations sexuelles avec une fille ou une femme, surtout sa propre fille, qui est son mahram, c'est-à-dire qui lui est interdite en mariage, il doit être exécuté tout simplement. Donc toute personne qui viole une fille ou une femme, ou qui commet un acte de pédophilie ou d'inceste, doit être dénoncée au vu et au su de tout le monde, quel qu'en soit son rang et son statut social. Sinon, ces actes vont toujours se répéter dans la société et les conséquences seront néfastes, nuisibles et désastreuses pour la société également. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. sunu tom waxtaan tey dafa aju ci jëf yu ñaaw yi nga xam ni mi ngi xew ci jamono ji ñu koy wax ay agression sexuelle, di siif ab xale bu jigéen wala ab mukallaf bu yegg ci gune gu ndaw goo xam ni wax dëgg yàlla ay cëram xaajagul fenn, wala ab baay
bu yegg ci doomam bi nga xam ni moom la jur, muy wàllu viol, di wàllu pédophilie, di wàllu ñuy wax inceste, muy ay xeeti jëf yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, jëf yoo xam ni ñaaw na ba jéggi dayoo lool, di jëfi bàyyi ma, di jëf yoo xam ni dëppoowul wax dëgg yàlla ak nite. mbokk julli di tey benn way jur nelawatul ba yandoor ndax xeeti jëf yu ñaaw yi nga xam ne tey noo ngi koy def sunu njaboot gu jigéen, di jëf yoo xam ni day yàq àdduna xale boobu, waaye itam teg gàcce gudul fay askanam ak xeetam. ba tax na wax dëgg yàlla képp koo xam ni am nga kaddu, moo xam nitu diine nga, moo xam kilifa aada nga, moo xam ku ñuy déglu nga, war nga yëkkati sa kaddu ñaawlu lu nu mel pour mu mën a jeex dañ ci sunu société bi. heure boo dégloo rajo yi wala nga déglu média yi, da ngay dégg nu naan la siif nañu xale bu ndaw bu jigéen, wala ab waajur ci boppam bu góor tëdd na doomam bu jigéen yegg ci kawam, wala léeg-léeg du ni kat xale bu jigéen nag ne yegg nañu ci kawam rey nan ko. di jëf yoo xam ne tey wax dëgg yàlla dafa traumatiser askan wi yépp, di jëf yoo xam ni traumatiser na askan wi yépp, te day yàq li nga xam ne àdduna ki nu ko daf koy yàq ba faw. sharia ci boppam lii di siif ab xale bu jigéen muy viol, loolu daf ko jàppe crime bu mag a mag a mag. nee na ku mel noonu dañu ko war a teg ay daan yu taratar fitnaal ko ci kaw suuf, ndax daana ko dafay yàq askan. ndax kooku violé nit, agressé ko, boo xoolee ñetti bàkkaar la dajale. bu njëkk ba agressé na doomu aadama bi, njaaloo na ak moom, waaye itam xotti na ormaam, xotti itam orma askanam yépp. yenn boroom xam-xam yi dem nañu ba jàppe kii di siifkat di violeur, kii violé xale yu ndaw yi di yàq seen àdduna, dem na ba jàppe ko ab wuyu yi nga xam ne nekkewuñu ci kaw suuf lu dul di yàq, di jëf-jëf yu ñaaw, di xotti orma doomu aadama yi. te ñooñu yàlla tudd na leen ci alquran. yàlla nee na ñu mel noonu xam ne nekkewuñu ci kaw suuf lu dul ay jëf yu ñaaw. nee na ñooñu kat lan leen war def mooy nan leen faat ci kaw suuf, nan leen pendre, wala nu dagg seen loxo ya ak seen tànk yi ci jàllawle. mooy bu nu daggee main droite na nu dagg tànk gauche ba tamit, wala sax nu exiler leen, génne leen ci kaw suuf. moom la yàlla di wax innama jazaau alladina yuxaaribuuna allaha wa rasulah wa yas'awna fi l ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfawna min al ard. nee na lenn nekkul payu ñi nga xam ne dañuy déclarer guerre yàlla ak yonentam ci kaw suuf, di yàq ci kaw suuf. nee na ñooñu de seen pay du lenn lu dul nañ leen faat, wala nu pendre leen, wala nu dog seen cër yi, seen loxo yi ak seen tànk yi ci jàllawle, wala nu exiler leen, génne leen ci réew ma. mbokk jullit yi, ba tax na kon képp koo xam ne yaa ngi violer ab doomu aadama, yegg ci kawam,
nii lañ la war def boo siifee ab xale violé ko ba noppi faat ko kooku moom sa attee du lenn lu dul nu faat la ndax booba agressé nga nit ki njaaloo nga xotti nga ormaam faat nga ko xoola bàkkaar yooyu yëpp nga boole ëllëg nooy jàkkaarloog sa boroom mbokk yi violé ab xale yegg ci kawam mbokk yi kooku ko def rek ne la wóor ne yàq nga àdduna gune googu rawat na nag bu ca jëlee ëmb violé nit ki mu jëlee si ëmb boo xam ni xamul fu mu koy waxee beneen jëf ju ñaaw mi ngi nii lu koy wax wàllu pédophilie bare lool tey ci àdduna bi di yegg ci xale bu ndaw boo xam ne wax dëgg yàlla ay cëram fendeeku gaañ ko traumatiser ko yàq àdduna am rawat na tey nag nga dégg léeg-léeg nu ni ab waajur àgg na ci doomam propre doomam bi mu jur wala propre jarbaatam mbokk yi lii mooy jëfi bàyyi ma pire képp kuy def lu nu mel kooku de yàlla de yàgg bàyyi ma la méngale wala bàyyi ma sax gën la ndax gis nga éducation religieuse de base muy yaru diine dafa am solo ci nit heure bu nekkee ci nit ki rek nit kooku day am lu bëri lu muy jombale boppam waaye gis nga éducation religieuse de base muy yaru diine bu fekkee nekkul ci nit kooku daanaka mook bàyyi ma nooyam kooku amul lu mu sañul ci jëf ji ñaaw ci kaw suuf wante gis nga yàlla nee na am na ñoo xam ne ñoom laa préparé ëllëg jahannam wala qad zarana li jahannama kathiran min al jinni wal ins te mooy ñan ñi nga xam ne dama leen jox ay organe de sens yoo xam ne seen bos ya dafa paan faf jox leen ay bët nu ci xool jox leen ay nopp nu wax ci dégg jox leen xool nu wax ci di yëg waaye malheureusement seen yooyu yëpp dafa paan nee na ñooñu ñoom ñoo bàyyi ma nooyam wala bàyyi ma saxtane leen moo tax képp kuy jëf yi nu mel daana ko kooku ab bàyyi ma nga jëfi bàyyi ma nga def wala bàyyi ma sax gën la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku yegg ci kaw xale boo xam ne dafa araam ci yow nga takk ko ni muy sa koj armal nee na kooku nan la faat man waqa ala zaati mahramin faqtulu képp koo xam ne yegg nga ci sa koj armal koo xam ne yow da nga ko war a yow mënoo ko jenc comme soxna kooku nan ko faat ci kaw suuf kon sa doom bi nga jur wax dëgg yàlla jur ko ba noppi tourné di ànd ak moom di séy ak moom violé ka loolu amul lu ko gën a ñaaw ci kaw suuf tooñ nga ko njaaloo nga te njaaloo nga ak koo xam ne islam dafa xaraamal ci moom nga séq ak moom dara am na benn nitu yàlla bu ne wax Hajjaaj dañ ko mos indil benn waay nu ni ko waa ji de dafa violé ki nga xam ne mooy sëram Hajjaaj ne leen nañ ko tëj ba nu laaj benn saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbiru waa ji nu dem ci saxaaba bi laaj ko saxaaba mi ni leen sami'tu rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqul man taxatta alxaramayn fa xattu wasatahu bi sayf mu ni képp ku sëy ak sa koj armal koo xam ne sëy warul jaar seen diggante leen kooku nan la faat ak jaasi ibnu xajar dem na ba ni wa azamu zina bil itlaq az-zina al maharim ibnu xajar nee na njaaloo gi gën a bon ci njaaloo xam nga njaaloo ci boppam rek dafa bon nee na bi gën a yées nag mooy nga njaaloo ak koo xam ne sa koj armal la koo xam ne sëy warul jaar seen diggante sera def ko tere seen diggante yéen ñaar mbokk julli di jëf yu nu mel di agression sexuelle yi tey nga xam noo ngi koy teg sunu njaboot ku jigéen metti na lool ñaaw dan lool ba jéggi dayoo
xoolal tey waajur wu àgg ci doomam ba ëmbal ko, xoolal gàcce googu. loolu fu nu koy waxee ci kaw suuf, fu nu koy jooyee ci kaw suuf. xoolal xale boobu bu demee ba juddu, gàcce googu mbokk yi fan lan koy waxee ci kaw suuf. moo tax jëf yu nu mel ku ko def nanu la rey, amatoo place ci kaw suuf, amatoo place ci àdduna bi. ba tax na waajur yi tamit ñoo ngi leen di ñaax nanu téye seen njaboot, nanu leen di surveiller, bàyyi leen xel bu baax, waaye itam di waxtaan ak ñoom, rawat na nag ci wàllu sexualité. parce que bis bu ne ma ne éducation sexuelle waratul nekk sujet tabou. parents yi dañ ko wax di waxtaan ak seen njaboot. bu ko defee boo waxtaanee ak moom ba yekk ci lu bëri, xale boobu dina mën a moytu lu bëri tamit. waaye itam nañuy def ci ñoom tamit culture nuy dénoncer, mooy di boole di wax. ndax léeg-léeg gis xale boo xam ne mi ngi ci biir kër, waajuram ci boppam di ko def naka sudul noonu, wala kilifa di ko def naka sudul noonu, nu bëgg nëppal jëf yu nu mel. am na yoo xam ne ñaawteef yoo xam ne mbokk yi kenn war ko nëppal. yow soxna si, bu fekkee sa jëkkër mi ngi def naka sudul noonu sa njaboot gu jigéen, na nga ko dénoncer, na nga ko yoole ba ñëpp xam ko. waaye léeg-léeg nag yaay yu bëri macha allah dañuy taxaw naan nan ko nëppal, nan ko suturaal ndax seen waajur la nangam. nit kuy def lu bon kenn waru ko nëbbal ay ñaawteefam. tey bokk na ci li gën a indi problème bi, taral ko lool, mooy nëppal gi, ñàkk dénoncé bi. kon képp ku ñuy def lu nu mel nan la dénoncé ci pénc mi, ndax buñ la dénoncé wul kat la ngay yàq société bi ëllëg la muy jur kenn du xam ne mu toll. jëf ju ñaaw faw nu dénoncé ko, faw nu yoole ko. kon nanu bàyyi nëppal bi, ndax dangay gis léeg-léeg koo xam ne mu ngi ci kër kat kay def jege ka lool ci mbokk di kilifa, mu noppi waale ko parce que ragal na dénoncé ko, ragal na yoole ko. yaay yi kon na ngeen moytu di nëbbal ñi nga xam ne ñooy def jëf yu nu mel, bu dee sa jëkkër la, bu dee sa rakk la, ak ku mu mën a doon, statut bu mu mën a am ci société bi, moo xam kilifa la moo xam du kilifa, dañ ko dénoncé. parce que jëf ju ñaaw kenn du ko nëppal. tey nag wax dëgg yàlla noo ngi rafetlu tamit décision bi nga xam ne état bi jël na ko ci wàllu viol, muy loi bi nga xam ne dafa ñëw tey def ko mu nekk crime. dëgg la crime la woon ci charia, waaye tey état bi def na ko mu nekk crime, waaye lu ñuy gën a ñaan sax mooy nañ ci teg peine de mort. am na jëf yoo xam ne ku ko def mbokk yi kenn waratu la bàyyi ci kaw suuf. fekk ak jigéen nga song ko, jaay ka doole, violé ko, tëdd ak moom, mu jëlee ci ëmb, loolu amul tooñ bu day no tooñ bu nu mel, amul tooñ bu rëy bu mel noonu. kon kooku sa pay du lenn lu dul na effacé la ci kaw suuf, faat la, rey la. fekk xale bu jigéen boo xam ne ay cëram fendeegul, nga àgg ca moom, yàq addunaam, traumatisé ko, kooku payam du lenn lu dul na effacé la ci kaw suuf, rey la. jël sa njaboot gi nga jur sa doom bu jigéen, amoo looy def lu dul di ànd ak moom, kooku payam du lenn lu dul nu faat la, effacé la ci kaw suuf. am na jëf yoo xam ne feeg noo ngi leen di bàyyi ci kaw suuf, nit ñi di ko def te dara du leen ca fekk, loolu mbokk yi du def lu dul yokk ñaawtee fii, lu dul jaxase sunu àdduna bi, lu dul indil nu ay jafe-jafe. am na ñoo xam ne amatuñu droit nekk ci kaw suuf, ndax seen nekk ci kaw suuf musiba la ci askan wi, musiba la ci penc mi. kon daal noo ngi ñaawlu lool agression sexuelle yi nga xam ne tey mi ngi am ci penc mi, nu koy def ci sunu njaboot gu jigéen. tey amul benn waajur boo xam ne tey sa xel dal na, fu sa njaboot nekk rek yaa ngi tiit, yaa ngi ragal. kon daal yal na yàlla dimbale, yal na yàlla sàmm sunu njaboot tamit, waaye tam ñun parents yi nañu góorgóorlu ci saytu njaboot gi, ci bàyyi leen xel, di leen contrôler saa su nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wal barakatu.